أعوذ بالله المعين من شر إبليس اللعين may tudd rabbal alamin ak cantu gog dayo amul a'udhu billahil mu'in min sharri iblisil la'in may tudd rabbal alamin ak cantu gog dayo amul a'udhu billahil mu'in min sharri iblisal la'in may tudd rabbal alamin ak cantu gog dayo amul na ñépp déglu Mat Lamin mu daadi tagg Mat Lamin baaray Muhammadu Lamin man may ki am lu kenn amul aya Muhammadal Amin yëg nga ni man awma keneen ku mel ci man ni yow feneen mbaa kon dëreer na ma ci xol yabnal xadimi yaay boroom sañ-sañ ba yaa xam sa boroom giñ naa ni yow amoo moroom ca pey ba kenn weddiwul shamsul huda nga tegtaloo bahrul ulum nga mandaloo Sëñ Baara yaa bari solo yaa tax Kajoor ñeetaaniwul yaa jóg dogo shari'atu dëgmal lefum haqiqatu kaamil nga ci waliyatu yéegal nga gaayu yëggagul yaa jàpp ceddo def imaam yaa far Kajoor buur aki jaam yaa sampi daara fëlli njaam ak dëgg rekk nga soppiwul Sëñ Baara yaa niroog sa baay wéetal nga Yàlla def sa waay yonnen ba jël sa yoonu baay xejjal nga waaju xejjiwul Sëñ Baara yaa ka wet ci baay yaa leeralaat Kajoor ba ngaay kimtaana tee nga mel ni baay sëg dundu Yàlla bàyyiwul Sëñ Baara yaa rëy nga ñaay diiwaana lay rangi medaay woomal nga doo jënde ka jaay sab cër cepey ba tuutiwul am ngay maqaama Mat Lamin rëy ngay karaama yow Lamin doyloo nga rabbal alamin doo ñaan lu Yàlla nanguwul wéetal nga Yàlla sa boroom juboo nga lool ak sa boroom sàmm nga tooñu la moroom sam kem ca gaaya feeñagul maandu nga def nga ku jubal sàmm nga buy fakk mbugal Sëñ Baara yow ku la xëyal nga fay ko pay gu mu jëful sikku la kuy wuti daram sikku la kuy wuti ngaram ndax ko taseel mu daldi am bëggam ga cim ku la xamul
yow yaay borom Mbàkke Kajoor laabal nga janj yaa ki joor Sëñ Baara doo mere ka door faf naa yaram kala xamul siggil nga waa Mbàkke Kajoor sippil nga waa Mbàkke Kajoor sëqal nga waa Mbàkke Kajoor ca may ya ber na ku bañul guy mbind wet nan lu duun cër bay borom sirrul masuun ñoo am Muhammadu Lamin moo tax amul lu nu amul njàmbur Jolof ak waa Kajoor ñeewun ca cër ya gennu góor yaa leen defal lu jommi góor koo sedd Mbàkke jeexalul yow yaay boroom xam-xam bu wóor zahir su leer baatin ba muur xar baax ya géej nga ndaw lu nuur ba génn xam lu mag xamul gëm nga boroom ba gëm rasuul roy nga saxaabatu rasuul yaa wóolu xaadimu rasuul Sëñ Baara say maya ndawul jël nga njureel jébbal sa baay moo tax nga am ngën gi médaay ba peey ba Mbàkke ko ni kaay mu wuy si ndax te bañ sañul lewet nga loolu seddu lool te neewi wax te dëggu lool doyloo nga Yàlla gëm ko lool ay waaya waay kala xamul alhamdulillahi ndegam am naa ca cër ya doon ku gëm fas naa ci way wi le ngërëm tibbal ma Mbàkke lu ndawul am naa ci tur mu di Lamin man Baara ñeewuma keneen way naa Muhammadu Lamin te gëm ni pay ga tuutiwul yal naa ci laq ay ngërëm yal naa ci woomali dërëm tuufoo ci barke am ci ndam xamee ca yit lu ma xamul yal naa ci am la njàmme am ci way baraw ci ay satam yal naa di kuy bayu sasam ba ñépp xam ni booyalul amina amina amin barkeb Muhammadu Lamin mi tax ma fent aw waxin ba way ko way wu soofewul subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barke borom Tuuba Muhammadu Lamin barke Abou Mariam 76 874 77 74